laay wax. lan la yow looy wax Nabou Dash. li ma xamal ñëpp laay génnee. waaw ñàkk nga sutura ne pëpëleen di laqotaat na booy wen mu waay léegi. damay weer ñëpp. ah bul ba sa bopp weeraaleel sa bopp weer ñëpp waaye Nabou Dash mi nit la wala ko weeru biron ah. weer saa bopp. di naan gaal dof du teer weer saa bopp maanaam dégloo dàq lépp sax acca. carte gi tas ku ne di jooy. waaw noonu la de banaana de boo demee ba koy xool muy bañ boobee banaana tuddatul banaana banantoo la tudd yeggaleel. man ñaata malaaka ñoo taxaw. ay waay dépassé nga noonu sénégalais yi yaa ngi ci mbir yàlla malaaka la dese yow daa am lu mu bëgg a wax de ñaata malaaka ñoo taxaw léegi. ñaata góor ñoo taxaw adas Nabou dañu bëgg Nabou. ah ome nga de naa ne wóolu nga sa bopp ba dee de ñaata góor a taxawaat aras di bëgg Nabou. man première fois ba ma divorcé dama ne bon ok. sa première sëy bu tas nga ne bon ok léegi. Nabou calme-toi. loolu yaa war a wéet ak sa bopp ci nekk nga wax ko sa bopp calme down. peut-être benn góor moo yëkkati loxo je me suis calmée et tout. nga dal xel ba dee na ñànkatang sos bu ñëw rek na mbëpp sa kaw nga engagé waat beneen ah n'est-ce pas. deuxième divorce. maanaam sa ñaareelu sëy bu tas acca. je me suis dit attends Nabou attends. nga wax sa bopp yedd sa bopp ne Nabou attends de ci nasaraan xanaa mooy taxawal waaw léegi. peut-être que tu es tombé sur le mauvais. nga dal lalaat sa xel bu baax a baax jàpp ne dangaa dal ci nu mu tuddati sa choix moo baaxul daal ci gàttal léegi. ok Nabou réfléchis. mbaa jot ngaa xalaat rek. 3 mois après ma sëyaat. sa njar lambut de wala góor ñee bëgg jabar ñetteelu yoon nga sëyaat waaw. je me suis dit bon écoute. léegi boo nekkee sa rob bopp nag. là est-ce que aw ma faru rab ma def samay enquête investigation xam ñu xamal ma ni man aw ma faru rab. sama wax ji ñëw na kon yaay sa rabu bopp ci wacc sa bopp léegi. mais man maay rab bi. jeex na tàkk te ni ja wasaana. ma ne ok. yow beneen yoon boo tasaatee est-ce que doo wax merci comme que heure boo waxee ok tasaat est-ce que doo waxaat merci sa ok yi bari na de yow mbaa du ok yi lay tas loo yow. 4e mariage ma dugg. ñeenteelu sëy ba di mujj naa des ci sama bopp bi de ñeent yow jar na ba dee di waaw léegi. ma ne bon je rentre ma sëy ak ku am fit ñu dugg ànd. kon yow say rab ku góor gu am fit la bëggoon léegi. 3 mois sama xel dal. alhamdulilah boobu sëy de kon neex na macha allah mbaa yaa nga ca ba tey rek. 6 mois mu ne. loolaa la rey loo naan xon joojoo la rey bu ne sama xel dalutul. sa xel dalu ci sa bopp sax. ma continuer 1 an sëy bi tas. sa ñeenteelu sëy nga def noonu lii de mooy roñ jor ji koy xorondong di roñ dina ma koy ñëw rek mel na CP léegi. 4e. maanaam ñeenti sëy yu tas a ngi noonu yu ñoo daanoogun acca àggaleel mbaa amaan nga jëkkër rek. 5e ma ne bon. juróomi sëy yaa quelque chose je sais très très bien que ni yow mii yaa ngi jëflanteeg waa seen assurance ndax lii moom seen assurance kese moo ko mën a def si jigéen jël seen ay produits boo jaayoo jar boo jaayee jaral neex góor ñi saf jigéen ñi lii seen assurance rek ñoo ko mën man leer na ma naa ñu ne soxna Nabou yaa ak seen assurance yéen a ngi jëflante ndax di dem ak ñëw gii te lamboo seen assurance rek moo la ko mën a defal ndax seen ay produits dafa tubaarkàlla macha allah naturel lépp benn lay jógee wala Niger tubaarkàlla xam naa ne fa ngay jëlee ñu jàll ci leneen. xanaa man liste malaaka yi dafa am fuite. waaye ci mbir yàlla yi ngay dugg di jalaxe fuite maanaam. gis nga nag foo dem am na tricherie. madame tricherie loo bëgg a wax foofu. malaaka yu tricher dana am de. loolu sama aala mbay paate new ci yaa ak ñooma. asa amul ñuy copie du xool seen copie morom. ma ni xaw ma ci dara doo dugg dugal ma xaw ma ci dara. c'est pas normal. loolu de yaa koy xam daas xaw ma ci dara. chaque année rek ma nekk si liste bi nii. jamono dina toll foo xam ne kat góor day takk nit pour mu nekk rabu këram xëy na loolu la woon kon moo tax. sëriñ si nekk Sénégal. jaw yam nga son sëriñ si di loo wax ci son sëriñ si yéen xanaa xamoo leen Nabou Dash. sëriñ si ndax xam ngeen Nabou Dash yéen. xanaa mënoo leen jël seen kurus ak seen si jaar yàlla lu waay may yàlla ñaan ko. yow ndax benn sëriñ am na fi jot di jël kurusam ak si jaadaam di ko concentré wu ci yow damay laaj rek
yow boo doon toog say sax ñu ñaanal la waaye toogo da ngay dem rek mel ne GP non non mënuñu loolu chaque année malaaka bind sama tour ci liste bi te kenn du wax. war nga xoolaat sa bopp nag waaw mooy tuut ci man ngay mujj bis bu mën a laa ciixtee laay nga xam ne du ma ñoom. ñëpp di jooy suukar seeg xorom sable man doo leen ma xalaat man tamit nit laa. nga mel ne biram baf la gewal yàlla ba mala laal tegoon sax. dama sonn. ay gore massa coono sax waaru na de naa tërës la kon mel na ko la yaram. sant bu ne sant naa ko. foofu laa bëggoon na ñëw nag yow ñaata sant lan la wooyogun maanaam say borom kër ñaata sant lañ wuyoogun madame nan. madame Mbaye. ca géwél ya sama mbokk géwél ya Mbaye Mbasu. madame Fall. Fall mi yàlla faale ndeysaan jotoon ngaa dem ca Fall ga. madame Bergane. sant yu compliqué na di Bergane waaw léegi. madame bu ne dégg. léegi yow ban sant nga déggagut ak yow bu doon yow fooy bëgg a sëy maanaam boo doon xalaat ci ban nationalité lañ la war a mayewaat sa dernière sëy ndax bii mooy sa sànni tàccu fan la war a doon. man madame Cissé madame Sow madame Diallo ci topp. nee na yéen ñi sant Cissé yéen ñi sant Sow yéen ñi sant Diallo yéen a ci topp mais nag benn lañ ko ci mën a mayaat benn léegi waa Cissé waa Sow waa Diallo pointé leen ngeen ñu xool ba xam kan lañ ko ci mën a jox ñu waxtaane ko waaw léegi. man moom xam naa tant que sëyu mag Guinéen duma am jàmm. loolu de moo ñi may jàmm ñun ñu dëbës la boole la ak say dëbës lépp jëf sànni jële Guinée bala fa nag ñëpp noppal nekk si jàmm nga nekk fa ak suñu mbokki pël yi. man ci Guinée laay mujj. idée bu rafet xalaat bu rafet a ngi noonu kon bépp Guinée boo xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi rek te bëgg fas soxna laajuma la dara ñeent ak tara sax laajuma ko ñëwal ñu may la ko gratuitement nga dëbës booleeg lem fi am yëpp boole ko laay fam ak yëpp yóbbu. dem toog Guinée. ok alhamdulilah. kon te ne ji wasaana kon léegi daal mën nañ laa may ku sant Diallo ndax Guinée moom boo fa duggee ca pëli Diallo moo fa nekk Ka Saw waaw léegi laala Diallo bi dina baax n'est-ce pas. maanaam Diallo laay dégg rek dem toog Guinée. ma ngoog waa Guinée bismillah kon pointe leen. ab génn Sénégal abandonné dem. ñu jël loolu de boo ko defee ñu jël nu noppaloo noonu. fa metti. yéen ñi nga xam ne nag yéen a ngi joué utiliser leen suma code promo Ndiaye 21 tout à majuscule. lien bi mi ngi sama bio désactiver sa VPN nga def direct ci application bi boo defee dépôt mu may la bonus 156 000 francs